masin ba joona suubu leen dem gaar ba jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Falilu mbokki Sénégal njàqare jeex na bis ni ki tey ndaxte lu ngeen doon jéggaani faneen ñëw fekk si leen fii dama ni mbokk yi su ngeen bëgg a tey lu sell lu neex baax seen wér-gu-yaram bu ngeen doon wër café bis ni ki tey mbokk yi gis ngeen ndax nag café Serigne Fallou Mbacké di produit bu bees tàq ñëw si marché bi waaye nag wuyu boromam café Serigne Fallou Mbacké 100% hygiène 100% qualité 100% naturel bii nag mooy marque bu njëkk si café ñu duppee ko Serigne Fallou moo waral bu ngeen bëggee am si ay stock def seen réservation mën ngeen woote bu dee Touba la si 77 636 38 03 bu dee Dakar Ouest Foire lay doon 77 521 39 14 wala Rufisque ngeen woote si 77 027 43 76 wala sax ngeen woote si 77 521 39 14 café Serigne Fallou 100% café produit bu mucc ayib moo leen di gunge saa su nekk. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kaanu isal laylu arxa sitr saalakin xaamu siraha li ihyaa il jinnaati. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di jiital ci nuyoo boobu ak siyaara bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Khalifa di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool tamay ko ak wér te yàlla mottali ay yéenam ci Sëriñ Tuubaa te ànd ko ak moom di siyaar ak a ñaanal Cheikh Sëriñ Xaadim Mbakke Basmoor xalifa soxna Fatimatu Mbakke di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool tamay ko ak wér ak mboolem njabootu soxna Fatije Mbakke gépp ñu ñëw ak yéen tey di fàttaliku ku jara fàttaliku di kenn ci yoon wi kenn ci lislaam bi di kenn ci muridisme di muridata saadiqa muy cër boo xam ne garaat boo xam ne kenn tëkkalu ko kul wajur mu tëdd wax te dana feeñ ci biir waxtaan wi kooka mooy kan mooy ka Sëriñ Musaa Ka waxoon ne moo ja jox hadiya taawlab tabla bàyyi baa ko jàngal ba dak xabla moo ja la jox hadiya taawlab tabla bàyyi baa ko jàngal ba dak xabla daal di wax ne mësula mooy ndigal du mooy boroomam du denc ay alal du tooñ moroomam mësula faatu waxtu fa Tuuba ak Njaaréem moo yor jikkoy bàyyi ba ay asal moo jëre yem mësula faatu waxtu fa Tuuba ak Njaaréem moo yor jikkoy bàyyi ba asal moo jëre yem dellu wax ne kilé bu doon góor kenn moom jumaa ji mooy magi Cheikh Basiiru ak alxaaji kooku mooy soxna Faati Mbakke bintul Xadim moom la ñuy fàttaliku tey muy koo xam ne sëñ Musaa Ka nee na waa kër sëñ bi yëpp buñ ko gisee def ko ne seen maam jaara xam ne bu doon góor kon mu ëpp leen daara soxna Faati Mbakke bintul Xadim kan mooy waajuram bu góor mooy Seexul Xadim foofu doy naa yam waajuram bu jigéen bari na ñoo xam ne xamuñu turam soxna ja Ture rek la ñuy wax waaye mi ngi tudd soxna Xadijatu Ture soxna Xadijatu Ture gi mu tudd nag loolu dañ ci yéemaat Sëriñ Tuubaa ni mu nuru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay mbir ndax sallallahu alayhi wa sallam soppeem ba wee sëriñam bu tedd ba kim njëkk a dëkkoo Sayyidatuna Xadija la tudd waaye ku baax kit kasaalika mi ngi feeñ jamono ci atum 1878 bokk ca mag ña nga xam ne moo féete woon Sëriñ Masamba Mbakke ak mag moom Sëriñ Mor Anta Sali moo ko tudde ko Sayyidatuna Fatima waajuram bu jigéen di soxna Xadijatu Ture moom yi ma askanam bu góor ma nga bàyyi ko ca lappe ñoom naka jekk ci diine ju sell ak jaamu yàlla la leen ma sa xamee naka jekk
maam ju baax joojee sëñ bi daan wax naan ba muy jàngee ca sëñ Mor Anta Sali moo ko xawoon a jege ci farlu moom foofu la bokk. bu dee waajuram mu jigéen nag di soxna Fatimatu Suxra ak sëñ Mor Anta Sali ñoo bokk benn baay. kon li ñuy wax ci Cheikh Mouhamadoul Fadil ak sëñ Abdul Xaadir naan ndeyam di baayam baayam ay nijaayam moo dal sëñ soxna Faati Ja Mbakke bi mu nekk koo xam ne sëñ bee ko léppal ndax moom la njëkk a gis wax naa ko ci góor ak jigéen yépp mooy ki sëñ Tuubaa njëkk a gis ci njabootam ma nga gane àddina ca Pataar bi muy gane àddina tasanteeg sëñ bi nag a jekk mësula am jot waaye nag fekkoon na ko boobu mu gën a am temps moo ko jàngalal boppam alxuraan ba mokkal jàngal ko xam-xam wax nañ ni ginnaaw bi nag continuer di wéyal ay gëstoom waaye sëriñ bee ko jàngalal boppam moo ko yaral boppam moom soxna Faty Dia Mbacké ndax dafa fekk démb fekk tey loolee sëñ Moussa Ka waxoon ca mat ci Cheikh Ibra Faty ba dañ ko melal waajuram wa di soxna Faty Sylla waajur soxna Moominatu Xaadim wax ne moo fekk démb fekk tey am fulla waaye moom mi loola ko dal ndax fekk ne lu njëkk la fekk mujj gi ndax koo xam ne yàlla dimbali ne ko muy taawub sëriñ bi magi Cheikh Moustapha ak Cheikh Mouhamadoul Fadil ñoom lépp fukki at ndax wax nañ ne boo ko masaa laaj ca Pastef bu kawe ba loo magee sa doomi sëriñ yi mu ne bu dee ci sayir si day ba ñuy gane àddina fekk na ma mën a soq fukki kilo te buñ ko xaymaa wax nañ ne at yooye ku mën a soq loola day fekk mu am fukki at ak lu topp fukki at yi dana mat sëkk moom ak lu topp te boo xoolee 1878 ak 1853 ji ñuy wax ne ci la ku baax ki gën a àdduna kon ñaar fukki at ak juróom la ko sëñ bi di jiitoo la ko magee ci sayir nga xam ne moom 1878 ak 1888 yi ñuy wax Cheikh Mouhamadoul Fadil ñoom waaw loolu mooy fukki at yi bi nga xamee ne yàlla dogal na sëñ bi jàngal ko boppam tërbiyaal ko boppam ca tërbiya gu metti ga nga xam ne ca la jaarale ñi ko ñëkkoon topp jamono yi nga xam ne sëñ bi ma ngay nekk Mbàkke Kajoor moom fekk na ko fekk na Mbàkke Kajoor fekk Mbàkke Bari fekk bi sëñ bi ñëw Daaru Salaam ak Tuubaa ju njëkk ja nga xam ne jamono Tuubaa ju njëkk ja nga xam ne sëñ bi wax nañ ne maanaam ngëbu baraay pepp ak ak saaña waaw dugub saaña moom la leen sëñ bi daan ngëb boobu la leen sëñ bi daa jox 24 heures ba 24 heures maanaam waxtu ba waxtu wa delsi moom leen sëñ bi daa jox ak kubéeru satal ak ndox moom mii ca ñooñu sëñ bi daa defal loole ci la bokk kon tërbiye nañ ko ba mu jaarale ko fi ñu war a fi mu jaarale mag ñu baax ñëpp fa la ko jaarale yàlla defal ko tawfeex it sëñ bi bëgg ko lool ba àgg ci wax ko ne ko yow day Faty Dia képp ku lay yërëm ku ne maa ci jiitu loolu sëñ bi wax na ko mu nekk koo xam ne sëñ bi tudde na ko nu ne ndax yàlla dogal na mu taxawoon ak sëñ bi ba sëñ bi bëggal ko boppam lool am na ku ñuy wax sëriñ Mor Diouf Nati mas naa jox sëñ bi damay bañ a jum ci addiye ja waaye daal addiye ja ñaar la ko def ne ko benn bi yaa ko moom benn bi soxna Faty moo ko moom sëñ bi teg ca ne innaha sayyidatam mubaaraka kooku sang bu tëdd la loolu sëñ bi seeral ko beneen naaru gànnaar bi nga xam ne itam waxoon na sëñ bi ne ko gis naa sa doom ju ñuy wax Fatima sëriñ bi teg ci ne innaha muridatan saadiqa kon ñaari garaat yépp sëñ bi ko wax mu ko waxal boppam li nga xam ne nag kon li nga xam ne moom la ñëpp yi wut ak a ñaan nga xam ne moom mooy murid saadiq moom sëñ bi ko seeral mu am ko bu wér te ñu ko xamoon te jaxasoog moom danañ ci dikk bu baax ci ay points yu leer yoo xam ne danañ ko indi wax leen pëstéefam fi ni mu kawe woon pëstéef bu kawe bi mu amoon ndax wax nañ ne tàmbalee ko ci sëriñ bi nga xam ne mooy lépp ni mu daa dox ak sëñ bi wax nañ ne bari na ci ñoo xam ne sëñ bi bu leen masaawoo bu ñuy ñëw dañuy dox ba agsi mu wax leen la ñuy wax donte dañuy sukk moo xam dañuy àgg suuf waaye daal dañuy dox ba agsi sëñ bi wax leen lam leen di wax ñu jugaat dem moom nag wax nañ sëñ mosu koo gis muy dox
fu ko sëñ bi mas a wooyee bu duggee ci kees gi rek lay tàmbali raam ba agsi ci sëñ bi bu ñëwee bu ko sëñ bi waxee li muy wax ba noppi day raamaat ba yëg ne sëñ bi gisatu ko mu door a jug dox loolu positif bu kawee. am nañ buñ ci nettal tam boo xam ne wax nañ ne ab këll dafa ne ci sëñ bi daf ne ko Faatija jox ma këll bi ci biir ba noppi sëñ bi mu ko waxee loolu ba noppi taxaw ci bunt bi mu war a jaar xam nga loolu bu doon am baara Mbàkke rek da ngay daal di ne ko xajal ma jàll ñëw xajal ma jàll wala nga ñëw taxaw ci wetu sëñ bi wan ne ko dama bëgg a jàll waaye bi ko sëñ bi waxee daf ne tekk toog di diglu sëgg ba sëñ bi xaw a randu mu am fu mu jaar mu door a jàll sëñ bi ne ko xaakasa ndaxam moos am na loo xam ne lu ñu def la ci yow la waaye am na ci loo xam ne sa jikkoy bopp kon ku amoon ku amoon taalibe la koo xam ne sëriñ bi waxee na ko seeral na ko nu ne soxna Maymunatul Kubra bintul Xadim xam ngeen ne bi ko yàlla dogalee mu jàng alquran ba wattu ko sëñ bi daf ne ko da ko yebal ci soxna Faatija ne ko soo àggee mu jàngal la taalibe ndax ku ko am la moo tax soxna Faatija daana wax ne ko mënuma fay ndax ndax li ma déggee ci jaajëful sëñ bi ci yow loolu lépp dafay wane bëggum bëgg sëñ bi ak xër gum xër ci sëriñ bi xam ngeen ne Cheikh Moustapha al Karim mi nga xam ne moo njëkk a wutu sëriñ bi di rakkam nga xam ne li ma wax léegi li mu ko magee bari na lool waaye moom xoolutoon loolu dama jëli Cheikh Moustapha waaye gannaaw Cheikh Moustapha rek Cheikh Moustapha sax noonu leen jàppee ma njëkkee Cheikh Moustapha mi nga xam ne rek mooy xalifatul awwal wax nañ ne Cheikh Moustapha mas na faa ñëw bis boo xam ne di ko siyaare si boo xam ne ba Cheikh Moustapha ñibbee ba dem oto bi ruddu oto bi Cheikh Moustapha duggoon daf ko doon tibb di ko def ci ndox nan da koy bàkkeeloo xool loolu Cheikh Mamadou Fadil mii noonu la meloon ci moom noonu la daa doxee ak moom ndax moom loolu moo waxoon léegi ci ni ko sëriñ bi yare tax na dara mënut a gis lu rëy fi lu rëy ci bëtam ak lu ko jaaxal moo tax wax nañ ne aw ñam buñ ko mës a indi buñ maanaam bu ko nit ñi mënta jëfandikoo ak lu mu yàgg-yàgg bu doon am weer sax du ko wetti moo tax léeg-léeg daan la jox ñam woo xam ne wax nañ ne dangay gis luy dox ci yi dox ci kaw Cheikh Mamadou Fadil mii mas na koo jox café goo xam ne wax nañ ne bi ko Cheikh Mamadou Fadil tegee ci taal bi di ko ñu koy tàngal dangay gis yi dox ci kaw waaye teewul Cheikh Mamadou Fadil noonu la ko jëfandikoo diggam ak Cheikh Mamadou Bachir wax nañ ne Cheikh Mamadou Bachir mas na koo seeti boo xam ne xéewali Cheikh Mamadou Bachir doon xéewloo ca ña ko doon toppatoo ca la bokk te booba ci mag gi la fatoo ba Cheikh Mamadou Bachir toogoon tamu mbàjj mañ ko lalaloon wax nañ ne ba Cheikh Mamadou Bachir ñibbee dafa xooj mbàjj ma di jëfandikoo ndox ma wax ne nit ñëpp barkeelu xoolal lool bi nga xamee ne yàlla dogal na am na bis boo xam ne it wax nañ ne sëñ Daam Abdourahmane Lo ngir wan la ne ñëpp fi mu teg njabootu sëñ bi ñi sëñ bi defar noonu foofu la leen teg sëñ Daam Abdourahmane Lo wax nañ ne bis mas naa wax si jox am mbubbam sëñ Balla Faali Jang ngir ñu fóotal ko sëñ Daam Abdourahmane Lo soxna Fat Jaxate la ko waxoon mu jox ko foo jur sëñ Saliou xëy na jubluwu ci mu fóotal ko waaye mu fóotul ko xëy na waaye suñ Balla Faali Jang jaawale ko dem jox soxna Fat Jaxate mbubb ma xam nga joxee soxna Fat Jaxate fóotulu ko kenn bu mu xamee ci sëñ Daam la jógee moo ko fóotul boppam ba noppi di naan ci fóotit ma di ci barkeelu koo xam ne ñëpp nañ ci barkeelu ndax koo xam ne xëy ma gontam lépp ci sëñ bi la ne xoolal loolu noonu la meloon kon moom jamono yi nga xam ne mi ngi nekk Daaru Salaam wax nañ ne léeg-léegi am nay bis yoo xam ne daana génne ci kër gu mag gi jëm ci armée la def tànki neen buñ ko dabee di ko joxe daal du nangoo gees bu fa jógee xam naa ci xaal la koy defee boobu bu fa jógee buñ ko laajee mu ne damaa xam ne de jamono yi fi sëñ bi nekk Daaru Salaam daana jaar fii ay dëgg di ko jam sëti dëgg yooyu nag laa bëgg ñu barkeelu ci sama tànk xoolal boobu pas-pas saxaar gi tam bi ko Cheikh Moustapha defaree raay ba mu yegg ba saxaar gi tàmbali di daw Tuubaa ga dem ak a ñëw wax nañ ne bu saxaar ga mosaa bi ñu nekk Daaru Salaam bu saxaar ga mosaa
corne ba mu yëg ne saxaar gaa ngi ñëw day génn kër gi dem ba jàkkaarloog saxaar gi summi dalli naan saxaar gi xëyee Tuubaa ca sama sang bu tedd maa ngi lay siyaare. kon soxna Faty Dia daal ak pëstéef moom mooy géej gi am na ndox kenn mënu koo jege ci lu toll ne torfatal ayni ci pëstéef foofu la newoon ak li muy am li muy dégg jaajëfi sëriñ bi li muy am ngërëmal sëriñ bi taxul toon wax nañ ne buñ masaa jamono yi ñuy liggéey jumaa ji dafa jóge woon Touba nekk Darou Salaam li ko taxoon nekk Darou Salaam dafa waxoon ne aw waañu dafa war a soreet barabu yàlla ba ñu liggéey loolu taxoon mu jël waañu yóbbu ko Darou Salaam di togg di indi takkaayam yi amoon yëpp wax nañ ne ca la ko jaay def ko ci jumaa ji mu nekkoon ku bëgg sëriñ bi koo xam ne wax nañ ne foo ma sa toog booy waxtaan ak moom ci sëriñ bi lépp lu mu am da koy génne te wax nañ ne bokk na ci ñi gën a nuru sëriñ bi surtout xar kanam gi wax nañ ne bokk na ci ñi ko gën a nuru te noonu la ko suñu borom defalee li ñuy wax wilaaya moom sëñ bi na ko sëñ Musaa Ka waxoon rek ku xeeb jigéenu sëñ bi xaw ma na ko sëñ Musaa Ka waxaati ca bayit wa waaye ngir wan la sëñ bi góoram ak jigéen comme ni ko suñu borom waxee ci alquran ni ko sëñ Mustafaa Cheikh Abdul Xaadir yàlla na ko suñu borom yàggal tamay ko ak wér di waxe ne inna almuslimina walmuslimati walmuminina walmuminati walqaanitina walqaanitati walsaadiqina walsaadiqati walsaabirina walsaabirati walqaasixina walqaasixati walmutasaddiqina walmutasaddiqati walsaaimina walsaaimati walaafisina furujahum walaafisaati walsaakirina allaha kasiran walsaakiraati ñoom ñëpp ahadallah lahum maxfiratan wa ajran asima loolu ba ko suñu borom waxee ba négé ni ñoom ñëpp bu góor melee nii jigéen mel nii loolu Sëñ Tuubaa rek la ko yàlla defal ci njabootam nga xam ne kenn soxna Faty Dia kenn da ko woon a taxaw guddi kenn foo ko masaa gis nee nañ maanaam benn da nga ko gis muy wérdu wala muy jàng te noonu la dëdd woon adduna ndax xam ngeen ne koo xam ne nekk na fi fekk na fi xalifa Cheikh Moussa ba mu jeex mu fekk xalifa Cheikh Mouhamadoul Fadal ba mu jeex mi ngi fi jógee 1969 ci njëlbeenu xalifa Sëñ Blaat te kenn mës ta gis photom kenn mës ta gis vidéo loolu ak dëddu adduna foofu la mën a yem te moo ne am na image yu Sëñ Fallu yi ñuy génne ak Sëñ Blaat yoo xam ne jiitu na 68 69 kon war na ko mën a am waaye nag ak nëbboom ndax booba laqatuut ñëpp xam nañ ni kii mooy taw Sëñ Tuubaa waaye nag ak dëddoom àdduna ak nëbbutoom moo taxoon mu mel noonu ak wilaayam bokk na ci rek mas na ci tudd wax nañ ne mas naa dem fu ñuy wax bustaan jaw daat fay fanaan xëy wax ne nañ ko wool ku ñuy wax Cheikh Ndiaye moom la dëkkutoon ci dëkk ba waaye wax nañ ne fu ko jege la dëkkoon ñu ne ko ñun de Cheikh Ndiaye mi ñu fi xam dafa mel ne ab sàmm la mu ne waaw nañ ko mu ñëw bi mu ñëwee mu ne ko bii ci guddi bi ma fanaane nelawuma dara ndax rabi àll yi ñëwoon ñanaaw yi fi ñëwoon di ma kalaami yow wax ne teen bi ñu def foofu ndox ma fa nekk bañ ko fi def ñëpp a taxoon ñu cee naan nga leen koy tere ak di leen fetal loolu nag laa bëgg nga bàyyi ko kooku daal di jooy fasaasa ne ko waxuma la bàyyi ko de waaye luy rëbb sax dootuma ko def mas naa dem ci mesere gi itam wax nañ ne mas na waa dem ñu rayal ko ab gàtt boo xam ne dañ koo defar ba mu baax ñu indi ko yët ko ba mu ko tijjeere daal de baax na ñu wax mu ne leen gàtt bi dafa am dafa rax ndawalu këlb ñu ne ka leen ko jaayoon xam nañ ko nañ dem laaj ko kon mañ demee ba laaj ko ka leen jaayoon gàtt ba mooy leen waaw soxna si li mu wax dëgg la xar mi de ba muy door a juddu ndey ji daa teeloon a de ma jox ko ab xaj mu di ko nampal kon noonu la yéemee woon kon daal liñ mën a wax ci soxna Faty Dia lu bare la ëppoon na lii waaye nag moom géej la goo xam ne dangay tànq sa watt rek ñëw bàyyi keneen mu jël yëfam kon yàlla nañu ko suñu borom fayal te taas ñu ci barkeem te bàyyi fi ak njabootam muy sëriñ Xaadim mi ko fi nekkal moom sëriñ Bass Mor ak i rakkam yëpp di fàttaliku soxna Faty Dia ci bis bii nu jëm bisam bu tedd bii ñu jëm nga xam ne mooy tolloog le 19 avril di ñaan suñu borom dolli ko ay leer te taas ñu ci barkeem bi mu fi bàyyi ko ci atum 1969 ñu ngi ko denc fële ca armeer yu njëkk yi moom ak soxna
Astu Gaawaan ak soxna Mbène Gaye bu ñoo bokk benn xabru bu nekk. yàlla na suñu borom dolli ko ay leer tas na ci barkeem kon suñu asan lii lañ leen indi loon ci soxna Fatija bintul Xadim wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. masin ba joona suubu leen dem gaar ba jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fàllilu. mbokki Sénégal njàqare jeex na bis ni ki tey ndaxte lu ngeen doon jéggaani faneen ñëw fekk si leen fii dama ni mbokk yi su ngeen bëgg a tee lu sell lu neex baax seen wér-gu-yaram bu ngeen doon wër café bis ni ki tey mbokk yi gis ngeen ndax nag café Serigne Fallou Mbacké di produit bu bees tàq ñëw si marché bi waaye nag wuyu boroomam café Serigne Fallou Mbacké 100% hygiène 100% qualité 100% naturel bii nag mooy marque bu njëkk si café ñu duppee ko Serigne Fallou moo waral bu ngeen bëggee am si ay stock def seen réservation mën ngeen woote bu dee Touba la si 77 636 38 03 bu dee Dakar Ouest Foire lay doon 77 521 39 14 wala Rufisque ngeen woote si 77 027 43 76 wala sax ngeen woote si 77 521 39 14 café Serigne Fallou 100% café produit bu mucc ayib moo leen di gunge saa su nekk.